am natt waree ñëw ci yow bu ne suba la dinaa la wax na nanga may ñëw ay foofu laay yem te ci des lépp moo ko doon dékkul boppam defari kàngar ci réew mi yoo xam ne ku ne gis na ko yar aw nit kon jeunesse bi nañ gën a am yitte ci sëñ Touba te léegi yomb na fi ne am na groupe yi WhatsApp yoo xam ne boo ci bokkee sëñ Touba lañ lay jàngal xasaayid lañ lay jàngal téere xam-xam yi lañ lay jàngal lu tax nga dolli ko ci sëñ bi lañ lay jàngal loolu moo gën nga jël sa temps yóbbu ko ci kuy werantee ka saagaa ko wax ay safan boo gisee benn vocal wala nga gis benn live bu am solo nga envoyé ko sa mbokk transféré ko comme wax ci diine wax ci sëñ Touba mais na ngay jël kuy saaga wala kuy dàqantee ki mbaam nga yónni ko di reetaan naan ko xoolal kii yaa ngi sànq sa temps murit du am jot murit du am jot te sëñ bi sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi daana wax ne biddanti ak werante ku koy def xaw ma ñii wut adduna waaye ñii wut yàlla raw nañu te ni la ñii wut adduna rawe ñii wut yàlla rawe ni la ñii wut adduna rawe moo ko raw koo xam ne werante rek ak biddanti la def muy jamono te jamono ji la sëñ Tuubaa doon wax ne na ngeen nekk seenu taalibe ci suuf seen te bu leen nàmba dara di ko yóbbu yiy dëwyee dafa bari nasaraan baa ngi aw fii di dëwyee ñeneen ñin financé gi aw fii di dëwyee fexe ba sensé mémoire ndaw ñi génn ci bëgg sëñ Tuubaa dugal leen ci leneen te képp ku la dàq ngir nga bañ a topp sëñ Tuubaa boppam la lay gëmloo boppam dong la lay won te ku wóoree ni sëñ Tuubaa amu fi ku mel ni sëñ Tuubaa amu fi la sëñ Tuubaa waxoon nag ne ca nooru daare ni waxtu wu ne maa salaami li yaquudu mufhima zawil xila wa nukuri xaqan afhama waxtu wu ne yàlla dana ma wommatloo kuy wedamloo nit ñi ma bañ ak di ma noonu ak di weddi waxtu wu ne yàlla jox ma ko da leen di wedamloo loolu mën ngaa xool tey jii xaw ma yan at de mais diggante 2020 2021 bi xam nañ ne kay wedamloo gaañi mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha amul benn événement religieux ci l'islam boo xam ne nii luy mat téeméeri daje na fa bu amul makka sax amul feneen amul kenn dajewul borom bisub xarat yow ma sabt samina achar bi di nattukaay bu rëy ñu di ko réunion ngir boo ñu am di ko xeex ngir bañ ñu am lu mu ci duggee dara du yàq loo leen ciy tiit doo leen ko gis leader bu mel ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha rek doy na misaal ci aw fit ak jom ak ngor ak dëggu ak am engagement kon ku am kilifa goo xam ne war nga koo roy da ngay def yitte ca loola sëñ bi moom waxtu mu ne mi ngi ñuy joxoñ sëriñ bi rek a fi nekk yi ci des nag wasaatul miidaani laa yuxfiha ibaau namlatin sulukan fiha aw xàll bu ca wata yi dee jaar ak sareet ya xorondoom banku na du ma fa jaar du ko tee am embouteillage bari na ko jàpp ne yaa ne fi ñukk sëñ bi fekk sëñ bi ne la fi ñël boo nee man nag kenn mënu maa indi kenn mënu maa woo yow la concerné waaye ki ci bokk day xam ne ci la bokk ki ci bokkul xam ne bokk sëñ Tuubaa dee su ko foyee dee su ko rax dee su ko caaxaane necca nag te nekkoo ca dara adduna jëru fi ne murit am jot li sëñ Tuubaa bi fi ne murit boo gis am na xasida gu moroom amul xam nga gu sa moroom xamut mokkal nga gu sa moroom mokkul waroo am temps wenn bayit sax par jour baax na wenn bayit weer wu jot nga am fanweeri bayit bu yàggee nga am mémoire bu fees del boo xam ne lépp day monté wu sëñ Tuubaa booy dox ci mbedd yi sax di jàng boo toogee sa oto di jàng boo tëddee doo wéet gis nga boo dee dund sëñ Tuubaa tam tege ci yoon fi ne jikko yu bari doo jëw doo fen doo iñaan doo fi nekk di vocal yoo wërta vocal ndax sa lépp sëñ bi lay doon foo toog aw bëy traversé loo wax aw bëy traversé booy lekk sëñ bi ngay gis booy tëdd sëñ bi ngay gis booy dox sëñ bi ngay gis booy wax sëñ bi ngay wax day mujj sa lépp di sëñ bi mais vide lu vide faw dara ne fi bu vide amee rek faaw dara ne sa bu fekkee ne sa mémoire enregistré woo ci sëñ Touba leneen nga ciy enregistré ay musique ay léeba ay théâtre ak ay caaxaan ak mën a nettali lu bari ci lu ñaaw te doo xam ci diine dara loolu mémoire bu ñàkk enregistré li mu war a enregistré moo koy waral kon maa ngi leen di sant di leen gërëm sëñ Raat wax nga ko léegi bi ñu xamanteeg léegi mu mat fukki at sëñ Papa Gueye mii lañ xamante woon këram wax naa ko sëñ Fallou Ndiaye léegi mooy ku mel ni yow ndaw lu mel ni yow dafa mat a jàppale dañuy wax ne àll mëtt a nawe matt ñu ne ah kay ndax àll toll na ni ba noppi tamul genn matt am na ndaw ñoo xam ne fi ne yow boo jëlee ab junni jox jàngkatu xasida wala koy waxtaan wala nga xotti mbubb bu jox ko
am na ku jàpp ne da ngay fo waaye am na ku jël million wala ay million wala mu jël oto jox ko kuy fo te bis bu faatu woon bu sañoon kooku du teew ci dencam ndax kenn bëggul a faatu am mbër ñëw di la tuusal wala musicien ñëw di la wayal kiy musique sax bu faatoo bandam bi nuñ ko teg ci rajo bi faaw ñu wuti alxuraan ba xasiida di ko jàng waaye lam noonu def fee lañ koy teg kon ki ne ci sëñ bi nga bëgg ko loolu moo am njariñ man nag li ma seetlu ci yow boobu ba léegi yàgg na mooy baax ak yar rek laa jàpp ci yow wax naa ko sëñ Fallou Ndiaye nee naa ko loola raat miy jox nit yor na ko di la wër te mënu laa gis pour jox la koo xam ne ab dëkk dana réunion am at dajale addiya ju bari ngir bëgg laa fay nga ñëw ci dëkk ba te mënoo ñëw kon amoo jotuk dem fu ñu la joxewul dara waaye jikko jee ko waral nit ñi am nañ fulla wax naa ko ci jàngi sëñ Papa Gueye fi ne am na ko da nga naan Gana Messere ba ma ko xamee ba léegi changé wul mais am na ko gisul loolu ki yéenewul fi nga ne day jàpp ne boo ko romboon ci mbooloo gisoo ko sama xool sa waay léegi day jaay affaire star jaayi affaire star daa am loo koy jaayee fi ne dana am koo xam ne ni nga mel du ko neex fi ne am na ñoo xam ne boo leen àndee boo ko déclenché rek ñu génn ci yow booy am dara ñuy changé sa waay woo naa la jotuma la bëgg a tàgg loolu daa jar tàgg téléphone dañ koo def pour boo ma wooyee jot ñàkk réseau xanaa danaa naan war na maa dugg ci laab lu ne war naa ko def mais foo ma wooyee danga maa war a jot loolu mooy indi problème yi léegi-léeg nga solub jasineer ñu ne diw daa bëgg adduna ñaata yoon nga fi nekk di sol Dubaay man li ma am ci jasineer dama ko xotti mënuma ko xotti de waaye nit dana ñëw ba mu jekk ñëw na la solal ngir Sëñ Tuubaa ngay bañ a sol wala nit dawal otoom ba mu ñëw na la am bii maa la ko jox addi Sëñ Tuubaa ngay jaayu dëdd naan ko duma ko war te bëgg wat te léegi-léegi nit àllu fii de boo ko joxoon montar danaan la gis nga bii dañ ma ko jox ngir Sëñ Tuubaa montar oto ko gën a seen oto bii ñu ma mujj a may barki dem bu ñàkk jee mën a def essence tax ma gaare ko sama kër 28 la bu ma doon ñëw fii 100 nangam mille lay def essence ma gaare ko ginnaaw yor naa beneen buñ ma jox bu mën a def 35000 may indi boobu waa léegi ne sëñ 28 ay caaxaan la ñëw may la ko na la ba dee Sëñ Tuubaa ba noppi xamoo ki la ko jox gisoo ko nuyuwu la lijjantiwu la ko may naa la ko la wax rek lijjanti ko jugudi ko yónnee la Touba waaye sëñ léegi na nga bëgg naan sama waa ji day jaay affaire rek léegi daal déclenché déedéet du question déclenchement Sëñ Tuubaa moo toll noonu wax naa ko barki démb kenn nee naa ko Sëñ Tuubaa sa naf in bi laa dareen kaay ma jariñ leen te du ma leen lor la wax moo tax ku lay noggutu faaw nga lal Sëñ Tuubaa day jariñee loolu nañ ko bàyyi xel lii kon man li tax ma di fi ñëw loolu yow yaa ni mel kat yow xamal nga sa bopp ne bisu tey bii am na fu ma waroon a dem waxtaanee biig bi may ñëw fii ci kër Cheikh Abdou gi am na fu ma jóge am fu ma waroon a dem mais mënu ma ko supporter ci ay coono mën naa bàyyi lépp ñëw fii rek toog fi yow dallu defal la li nga bëgg bu ma jógee fu ma taxawaalu ji jëmit ma taxawaalu jëm waaye melokaan wii nga mel feeg yaa ngi nii mel nit ñi jàpp la man ba ñuy xamante ma ak yow marakis yi nga ma jëkk a jox yu sonn la keroog bi ma ko jox yitte woon naa ko ndax wër naa Tuubaa gépp ay dàll mënu ma ko woon ma ñëw nga jox ma ko ca kër papa gi tey jii ay dàll mën naa di ko mayewaat loolu mooy baax nit ku baax da nga koy yéene lam am mais da ngay gis koo xam ne bi mu politique ut yorul ñaar dërëm mu tàmbali politique yor 4-4 ami garde corps ñuy garde këram te nitu àdduna lay xëyal Sëñ Tuubaa bëgg a torox ba noppi yow nga nit mu yéene ko ba noppi bu ni mel nga naan non sa waay léegi daa avancé waaye yow mii xanaa emploi Sëñ Tuubaa bi yéene woo ko ni mel te yow li nga nekk bëgg nga ci avancé kat fi ne ko bëggut avancé boo yoree rajo boo sañoon yorub télé boo yoroon site boo sañoon yorub télé boo yoree cantine boo sañoon yor yi magasin ku yor Jakarta boo sañoon yor watat waaw léegi nga bëgg a avancé nit ñi duñ avancé kër Sëñ Tuubaa gi nii la meloon léegi bu xéewal ñëwutoon ba ngeen man ko foo leen koy defee nan ñaan xéewal yi yokk ba buñ ko jaayantee kenn na non maa koy defar kii na kon boo defaree kat bu ëllëgee am na gun war a defar maay defar kii jaayante waaye boo yéenewul Sëñ Tuubaa taalibe mi mel niñ melit sab xolay jeex ndax liñ bëgg dana am kon nag maa ngi sant njabootu Baye Mor gi yëpp ni nga ko waxee léegi bu ma waxee sëñ Cheikh Abdou wax naa ñëpp ndax wax nga ne moom la fi sëñ Ibra bàyyi yàlla boole nu kóllëre démb bi ma ñëwee këram nuyu ko rek dafa yëkkati teraanga yu bari jox ma ko Cheikh Abdou loolu dama ko programme wu ma ko moo tax loolu nañ ci sant yàlla bu baax sëñ Ablaye Cissé maa ngi lay nuyu Bichri laay wax wala sëñ Ablaye Cissé sëñ Fallu lépp benn la ndax yow moom yow maa laa yem sarif moom lii rek laa yàgg a xam ci yow dama la xamee ba léegi mooy baax
ak bëgg sëñ bi bëgg xasaayid laa xam ci yow di sant di nuyu sëñ Mahmoudan moom sëñ Amar Fall moom Cheikh Mahamadou Lamine Bara Khadimu Rasul sëriñ bi noo ngi lay nuyu noo ngi lay ziyaara bu baax di nuyu sa taalibe bu baax be sëñ Madou Ndiaye nga xam ne moom ci soppe yi la bokk moom it nekk nit ku baax noo ngi jaare ci moom ñoo ngi koy nuyu sëñ Bassirou Sall moom sëñ Fallou Assou Dieye maa ngi koy nuyu bu baax waaw sëñ Cheikh Mbacke Gueye noo ngi leen di siyaare bu baax kilifa yëpp maa ngi leen di nuyu di leen balu àq yéen ñëpp di leen balaq ñaan yàlla suñu borom mu boole nu defal ndimbal jéggalu naa ñëpp na ma ñëpp balaq balu naa ñëpp àq baal naa ñëpp it na ma ñëpp baal man moom la ngeen may baal ndax naa mën a tooñ dama mën a tooñ waaye da ngeen bëgg a jégal rek waaye man moom baal naa ñëpp waaye yéen da ngeen ma baal àq kuy dégg kàddu gi fu mën a nekk bis bi yàlla nañ ko yàgg a woote ay ati at te lépp luñ ci def daje cee ngërëmul Serigne Touba ay këri Serigne Touba yu toll nu ne am fi da ngeen yéene lépp suñu borom def ko tàppe xol yi def ñu dëgg-dëgg taalibe bi Serigne Touba def ñu dëgg-dëgg ay jullit gën noo xiirtal ci Serigne Touba la ma sëñ Mountakha waxoon rek yàlla na sëñ bi gën a nargan ci boppam ñu gën a narganu ci sëñ bi rek yàlla na ko yàlla boole defal kon jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu